أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bu dee ki doon laaj ci ne boo bëggee xel mu neex mooy li suratil xifzi wal fahmi wa qillati nisyaani bu dee da ngaa bëgg suñ boroom defal la xel mu neex waaye nga mën a këru ba noppi néew ak fàtte maanaam doo fàtte lu bari ci kàttan la suñ boroom da ngay di utum ndox boo amee ndox mi nga tiim ko nga jàng ci aaya yi ma lay bëgg a wax mooy da nga ciy jàng arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan alchamsu walxamaru bi xusbaan boo pare nga tekke inna alayna jamcahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabic qur'anahu thumma inna alayna bayaanahu boo pare nga tekki sa nuqri'uka fala tansa illa ma shaa allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yaxfa loolu mooy li nga xamante ne dana neexalum xel benn buntu mi ngi ci noonu kon nga bàyyi ko xel dégg nga ñaareel ba ci des mooy bu fekkente ne tamit bëgg ngam xel mu neex man ngay faral di jàng alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab boo koy jàng nag nga bañ a wut ndoxum rabina waaye nga wut ndox moo xamante ne ndox mu jóge ci teen la wala ndox moo xam ne ndox yi ñu filtré la wala ndoxum sam-sam boo ko mënee tegale juróom-ñaari àllarba gu nekk nga yeewu fajar bala ngaa lekk dara nga jàng ko ci ndox mi juróom-ñaari alam nasara naan ko tegale ko juróom-ñaari àllarba yu tegaloo bu dee ko mën a bind la tamit mu bind ko maanaam bu dee ndongal daara la moom loolu du dara ci moom mën na yeewu fajaru àllarba bind juróom-ñaari alam nasara du dara def ko ci ndox moomu naan ko boo ko tegalee juróom-ñaari àllarba dañuy wax ne kiis gu am solo la boo ko wëggee woon bàyyi ma sax loo waxante moom mën na ko xam kon loolu tamit ci kiis yu am doole yi la bokk yi nga xamante ne dees na ko jëfandikoo ba tayit boo bindee sabbih isma rabbikal a'la alladi xalaqa fa sawwa bu dee ko koy bindulu la kon ay yu wuute lay indi ñetti sabbih isma ngay bind benn bi dañ koy maas suqi ko sàdd ko benn bi dañ koy bind noonu rek yàqal ko bàyyi ko noonu benn bi ñu bind ko bañ koo tomb bañ ko def dara noonu ñu koy bind rek lañ koy bàyyi noonu maanaam nga boole ko moom it jëfandikoo ko juróom-ñaari fan gone goo ko defal yàlla mën na ubbim xelam ba tayit boo bindee suratu taarixi mooy wassamaa'i wa taarixi wa ma adraka ma taarix an najmu saaxibu in kullu nafsin lamma alayha xaafiz falyanzur il insanu mimma xuliqa mimma in daafixin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib innahu ala raj'ihi la qaadir yawma tubla saraa'iru fama lahu min quwwatin wala naazir wassamaa'i zaati raj'i wal ardi zaati sad'i innahu la qawlun fasl wa ma huwa bilhazl innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda fa mahhilil kaafiriina amhilhum ruwayda nga def ko ci ndox boole ko soowum xar boo ko joxee kum xelam naqari yàlla mën na koo may moom it am xelam neex lool fa tabarakallah ba tey li ma waxoon ci alam nasra kooku moom jamaatun min as-salaf wax nañ ko ne man ta'assara alayhi al-hifz ku mu jafe ci moom muy mokkal ak a këru fal yaktub as-suratu al-mazkura na bind saar wi ñu wax mooy alam nasra laka wa yaxluha bil ma mu jaxase ko ndas wa yasrabuha mu di ko naan fa yazhalu alayhi al-hifz bu ko defee ak mokkal mën na koo yomb lool ala kulli xaal kon yooyu am na solo lool ci koo xam ne ni bëgg naa bari lu muy mokkal dégg nga ba tey saaru alam nasra woow it am na solo lool ci koo xamante ne ni dafay nekk ci maanaam xolam dafay naqari ba tey bu ko jàngee ci ndox di ko naan yàlla suñ borom dana ko saafaral loola waaye dana yombal tamit wërsëg waaye day neexalum xel kon bari looy jàng alam nasra ci ndox di ko naan loolu mujarrab saxiix la loolu lu wér la ci ne képp ku koy def yàlla suñ borom mën na laa suturaal ba
sa xol dana ubbeeku maanaam doo bëri looy mer sa wërsëg gi dana ubbeeku doo gàtt wërsëg waaye sam xelit dana ubbeeku ba lépp loo jàng yàlla mën na la suturaal ba doo ko fàtte waaye nag du caagi ne nag da nga koy naan rek daan na yàcc nag déedéet da nga koy naan ba noppi nag daal di ciy boole nag nangoo jàng waaw daal ciy boole nag nangoo jàng waaw bu ko defee basmala tamit am na ñu koy jàng 313 ci ndox bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim nga tafli ko ci ndox di ko naan loolu it dana neexalum xel waaw 313 tamit dana neexalum xel ba tey nga jàng ko 21 fois ci ëf ko ci ndox jox ko kum xelam naqari loola it dana neexalum xel maanaam 21 fois nga jàng ko ci ndox jox ko koo xam ne am xelam dafa naqari kooko tamit dana neexalum xel ba tey it boo ko jàngee 21 fois ëf ko ci ndox jox ko koo bëgg mu bëgg la maam su ma waxee loolu maam borom kër mën na ko def soxnaam mën na ko def borom kër doom mën na ko def baay mën na ko def doom ëf ko ci ndox yéene ci la nga bëgg ca ka nga xam ne moom nga am cofeel ci moom yàlla mën naa def kooka mu bëgg la insha allahu rabbil alamin mooy 21 basmala naka noonu basmala boo taxawee boo jëmee ci loo ragal wala nga nar a jàmmaarloo ci ab layoo nga jàng ko juróom fukki yoon wala nga jëm ci classe examen wala dara soo fit toogul nga jàng ko juróom fukki yoon wala nga war a def entretien yu demee naka noonu daal wala concours nga def ko juróom fukki yoon jàng ko yàlla mën naa téye saw fit bu dee tamit koy ragal aw ayam la tam yàlla dana la fegal ay woo ba insha allah ayu du ak ci yow ba tey it ku ñuy wax alkalbi wax na ne amoon na doom ji ñuy wax doom joo xamante ne xel ma daana xari woon loolu lum jàng fàtte ko moo tax mu ne kaana lii walad laa yaqra'u alqur'ana maanaam dafa tële woon ci jàng sax nag wala wa kullama xara'a minhu shay'an nasiyahu wala lum ca jàng fàtte ko bu ñu alquran yóbbu ba dana lépp lu ñuy jàng ci biir fa ra'aytu fil manaami xaa'ilan nee na yàlla suñ borom am lum ko wan ci ay nelaw mu dégg genn kàddu mu koy wax yaqulu lii mu may wax ne ma ukutub fii ina in nazifin na nga wut ndablu set wecc nga bind ci bismillahi arrahmani arrahim arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan nee na mu ne ko boo ko bindee ba noppi waa alqi alayhi min maai zamzam nga raxasee ko ndoxum zamzam wasqihi danga jox ko mu naan bu ko defee yaxfazul quran wa gayra dana mokkal alquran waaye lépp lu mu defati cim xelam ngir bëgg koo jàpp yàlla mën na koo dimbali ba mu mën a jàpp loola kon loolu tamit beneen la ci yi neexalum xel ba tey bokk na ci li nga xam ne dafay neexalum xel da nga koy jàng fukki yoon tafli ko ci ndox jox ko doomu aadama bi ki nga bëgg xelam neex mu di ko naan yow mi bëgg sam xel neex mën nga ko defal sa bopp mooy fa fahamnaaha sulaymaana ngay wax fa fahamnaaha sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa ilma wa saxarnaa maa daawuda aljibaala yusabbixna wattayra wa kunna faaciliin min ci suratul anbiya fa fahamnaaha sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa ilman wa saxarnaa maa daawuda aljibaala yusabbixna wattayra wa kunna faaciliin moom it nga jàng ko fukki yoon ci am ndox baax na lool ci ku ko mën a naan dana neexal am xel